moom ilimaan daf ko raw bi mu ñëwee mu war a fay maanaam mu ànd ak ilimaan bi ilimaan sëlmalee fekk na ilimaan juumoon na boo waroon a sujjóot ba'da salaam mais yow mënoo sujjóot ba'da salaam ànd ak ilimaan faaw da ngay jóg mottali sa julli ba pare doo sujjóot ba'da salaam léegi nag yàlla def ba ngay jóg di mottali sa julli nga daal di juumaat yow it daal di wàññi war a sujjóot xabla salaam nga xam ne léegi am nga boru après seulement boo waroon a sujjóot bu jógee ca ilimaan defaat beneen action boo xam ne ci yow la jóge te mooy wàññi war a sujjóot xabla salaam muy avant seulement nga xam ne léegi kon yow après seulement war nga koo sujjóot muy ba'da salaam muy mu jóge ca ilimaan bi nga jógee di mottali juum nga wàññi war a sujjóot xabla salaam muy avant seulement te ñaar yëpp mënoo ko boole sujjóot moom mënoo boole sujjóot ba'da salaam avant ak xabla salaam ñaar yooyu mënta nekk léegi kon naka nga koy lijjante أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته غر الميامين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الدنيا دين زيارة بابا تنيوات ci sunu durusul Laxdari tey ñu fas yéene ànd ak yéen sunu jataayu juróom fukkeel ak benn muy 51e partie incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ñuy jégalu bu baax it ci xëy na retard yi am ak yeexi geek yëpp rek xëy na niñ ko bëggee daal jot gi mayewuñu ko noonu waaye dañuy def rek saa yu ñu amee temps lu mu gàtt gàtt rek ñu jël dara voilà mboolem téere yi ñu sumb yëpp it incha allah noonu lañ ko bëgg a def ndànk-ndànk rek muy jàngale tey nag leçon yu am solo wala kon bind yu am solo ci bu dee ne maamum dañ ko raw waaw dañ ko raw léegi bi ilimaan sëlmale mu jóg di mottali ak juleem léegi nag ci bi muy mottali ak juleem far mu juum waaw far mu juum te boobu fekk na ilimaan sëlmal na ba moom mi ngi jóg di mottali ak juleem voilà ci biir bi muy jóg nag noonu yi di mottali ak juleem yàlla def mu daal di juum loolu naka lañ koy lijjantee wala sax yow bi nga ànd ak ilimaan dafa juumoon waroon na sujjóot ba'da salaam par exemple wala xabla salaam wala maanaam dafa waroon sujjóot daal moom ilimaan ba'da salaam yow bi xam nga ba'da salaam bu ko ilimaan bu waree sujjóot yow bala nga ko mën a sujjóot faaw nga jóg mottali lim la rayoon ba pare yàlla def nag bi ngay jóg di mottali li nga rawee far nga wàññi war a sujjóot xabla salaam nga xam ne léegi am na ba'da salaam bu la waroon sa digganteeg ilimaan pour boo sëlmale ci kaw bi ngay jóg di mottali sa julli far nga juumaat daal di wàññi war a sujjóot xabla salaam nga xam ne léegi ci côté ilimaan ba'da salaam ci sa côté yow xabla salaam loolu noo koy lijjantee dana ko jàngale koo xam ne dafa fàtte rukkoo voilà dafa waroon a sëgg jàpp ci ay bëti woo moom bi mu taxawee ba pare mu daal koy fàtte daal di dem sujjóot yi ba mu demee bay sujjóot nag mu daal di fàttali ko ne moom rukkoowut wala contraire bi ki nga xam ne dafa fàtte sujjóot ci jëmmi boppam benn sujjóot wala ñaari sujjóot yooyu naka lañ koy lijjantee incha allah sunu leçon yi tey yi moom la war a jàngale kon mu ne wa ida saxaaneem juum na almasbuuxu kañu raw ba'da salaamil imaami ci gannaaw sëlmanu ilimaan fa huwa moom kal musalli mi ngi mel ni ki aji julli wax dafa moom rek nee na ki nga xam ne dañ koo raw gannaaw bu ilimaan sëlmalee mu jóg di fay far daal di juum nee na bu boobaa dañ koy jox àtteeb koo xam ne ma ngay julli moom kese dégg nga lan mooy dañ koy jox àtteeb koo xam ne day julli moom kese mooy yow kese boo doon julli nga juum bu dee da ngaa yokk da ngay sujjóot ba'da salaam bu dee da ngaa wàññi da ngay sujjóot xabla salaam bu dee da ngaa boole ñaar yëpp nga sujjóot xabla salaam encore voilà loolu amul benn problème kon ilimaan moom ba mu ne asalaamaaleykum la pare woon ak yow yow nag yow boo ñëwee di fay li la ilimaan rawee far nga juum ca benn njuum te man yii rek la mën a doon benn nga yokk wala nga wàññi wala nga boole yokk ak wàññi
bu dee da ngaa yokk nga sujjóot ba'da salaam bu dee da ngaa wàññi nga sujjóot xabla salaam bu dee da ngaa boole yokk ak wàññi nga sujjóot xabla salaam mooy avant sëlmal voilà kon loolu amul différence ak boo doon julli yow kese moo tax mu ne la kon bu dee ilimaan daf la raw ilimaan bu sëlmalee yow nga jóg di mottali lam la rawee woon far daal di juum bu boobaa dañ lay considérer kuy julli yow kese kon njuumte ba yaay xool ban façon njuumte la nga def sujjóot ba ca war loolu yaakaar naa leer na wa iza tarattaba nem toftaloo na nag alal masbuuxi ca kañu raw baadi yun sujjóotub baada min jihati imaamihi jóge ci wàlluk ilimaan wa qabli yun ak sujjóotub xabla min jihati nafsi yi jóge ci wàlluk boppam ajzaahu kon doy na ko alxabli yu sujjóotub xabla léegi bu dee ne man dama ànd ak ilimaan mais ilimaan daf ma raw dégg nga ilimaan rawee na ma benn rakka wala ñaar wala ñett dégg nga te ilimaan juumoon na ci julli gi yokkoon waroon na sujjóot ba'da salaam waroon na sujjóot ba'da salaam mooy après sëlmal mais man bu ilimaan sëlmalee mënuma ànd ak moom ba'da salaam déedéet damay jóg mottali sama julli ba pare doo ko sujjóot ba'da salaam loolu lañ ma santoon bul ko fàtte jàngaloon na la ko ci gannaaw mooy ilimaan dafa juum daal di yokk war a sujjóot ba'da salaam mais yow dañ laa raw bu ilimaan di sujjóot ba'da salaam doo sujjóot ba'da salaam parce que bu ilimaan sëlmalee ba pare lay doo ko sujjóot yow nag doo sëlmal bu ilimaan ne asalaamaaleykum yow da ngay jóg mottali lam la rawee ba pare doo ko sujjóot ba'da salaam loolu lañ la jàngaloon kaa bii nag mooy yow bi nga sujjóot bi nga waree sujjóot ba'da salaam nga ne damay mottali sama julli ba pare bi ngay mottali sa julli far yàlla def nag nga juumaat daal di wàññi te ku wàññi lan la war a sujjóot xabla salaam avant sëlmal te am naa boru ba'da salaam bor boo xam ne ba'da salaam la ca ilimaan mooy après sëlmal kon war na maa sujjóot xabla salaam war na maa sujjóot ba'da salaam lu tax ma war a sujjóot xabla salaam parce que man bi may jóg di mottali sama julli damaa juum daal di wàññi lu tax ma war a sujjóot ba'da salaam parce que ilimaan dafa juumoon yokkoon léegi nag xabla salaam ak ba'da salaam bu ñu dajee xabla salaam rek ngay def dégg nga mu remplacer ba'da salaam voilà yaakaar naa leer aywa kon ñu ngi déglu dañ doon noddu fàtte naa sax fa ma tollate woon voilà léegi mi ngi doon wax daal bu dee ne dangaa war a sujjóot ba'da salaam boo xam ne ilimaan moo ca ilimaan la jóge ba nga jógee di fay nag far yàlla def nga juum wàññi ab xabla salaam daat lay war bu boobaa xabla salaam ba rek ngay sujjóot mu remplacer ba'da salaam ba ndax ku boole yokk ak wàññi moom xabla salaam rek ngay sujjóot loolu mooy tënk ma wa man nasiya ku fàtte ar rukoo wa tazakkarahu mu fàttali ko fi sujjóoti ca sujjóot ba rajaxana dellu qaa'iman de ci taxaw wa yustahabu te def na sopp la xoo ñeel ko ay yuida mu baamu shay'an dara min al qiraati ca njàng ma summa rakaa topp mu daal di rukoo wa sajada mu sujjóot ba'da salaam ci gannaaw sëlmal nee na koo xam ne dafa fàtte rukoo maanaam loolu it lu xoromu la dangaa taxaw jàng ba pare war a sëgg jàpp ci say oom muy rukoo nga fàtte ko nag daal di dem sujjóoti directement am bi nga jógee ci taxaw yow dangaa dem ca suuf daal di sujjóot ba nga demee ba sujjóot nga fàttali ko ne man rukoo ma ca kaw rek laa jógee daal di ñëw ba nga ko fàttalikoo noonee dañ naan la wàññikul lan mooy wàññikul léegi jógaatal nga taxaw boo jógee taxaw nga jàngaat dara nga baamu dara ca njàng ma nga jàngoon nga ba pare rukkoo rek nga defutoon waaye njàng ma nga jàngoon danañ sopp nga baamu ca dara rek bu ko defee nag nga daal di rukkoo mais rukkoo boobee nga sote woon daal di continuer jàll sa julli waaye nag boo sëlmalee da nga sujjóot ba'da salaam lu tax ngay sujjóot ba'da salaam parce que da ngaa yokk
mooy yow dem nga sujjooti daal di ñëwaat wàññiku mooy wàññiku boobu nga def aller retour boobu nga def loolu ak yokk la waaw da ngaa fàtte rukkoo ñu ne la wàññikul nga dem taxaw daal di rukkoo doog a ñëwaat ci sujjoot bi nga nekkoon léegi nag dem boobu nga dem sujjooti ñëwaat taxaw pour def rukkoo loolu ak yokk la ñu ne da ngay sujjoot ba'da salaam voilà kon loolu it yomb na mooy moom dafa fàtte rukkoo léegi ba nekk ci sujjoot ba fàttaliku ne moom rukkoo dañ naan ko wàññikul nga jóg taxaw boo jógee taxaw nga jàng dara daal di rukkoo continuer daal di rukkoo siggi sujjoot daal di continuer sa julli daal voilà boo demee ba ne asalaamaaleykum nga sujjoot mooy ba'da salaam wa man nasiya ku fàtte sajdatan ab sujjoot waahidatan bu di benn wa tazakkarahaa te mu fàttaliku ko ba'da qiyaamihi ci gannaaw taxawaayam ba rajaxana dellu jaalisan di aji toog wa sajadaha mu sujjoot boobee mu bàyyi woon koo xam ne dafa fàtte benn sujjoot sajdatan waahida ba mu demee ba jóg taxaw maanaam moom xam nga sujjoot ñaari yoon lay doon da ngay sujjoot toog sujjootaat doo ko jóg taxaw léegi nag moom benn yoon la sujjoot dafa ñëw daal di sujjoot toog daal di jóg taxaw ak bi mu sujjootee toog demut sujjootaat benn sujjoot rek la sujjoot daal di bàyyi benn ba fàtte ko ba mu demee ba jóg taxaw mu fàttali ko ne man day ndekete benn sujjoot laa sujjoot boobaa dañ naan la bàyyil taxawaay boobee nga dëppaat voilà demal nga toogaat boo toogee nga sujjoot boobee nga bàyyi woon mooy benn ba nga doog a jógaat taxaw léegi nag bu doon ba nga sujjootee benn sujjoot toogoon nga kon boo jógee ci kaw da ngay dem sujjoot directement dégg nga boo ko fàttalikoo bañ ne la demal sujjooti boo jógee ci kaw da ngay ñëw sujjoot directement bu dee na nag toogoo fa woon bu dee na toogoon nga fa bu dee toogoo fa woon boo jógee ci kaw da ngay ñëw toog xam nga bi ñaari sujjoot boo koy sujjoot boo sujjootee da ngay toog doo ko dem sujjootaat toogaay boobee nag bu dee defoon nga ko kon boo ko fàttalikoo bay ñëw boo ñëwee da ngay sujjoot da ngay dem sujjooti directement bu dee juuta wóotal toog nag da ngay toog toogaay boobee ba pare doo ko dem sujjooti sujjoot boobee nga bàyyi woon moo tax mu ne illaa nekkoon dara bu dafa nekk xat jala sa toog di toog xat jala sa toogoon na xablal xiyaami njëkk di muy taxaw bu dee toogoon na moom avant muy jóg di taxaw kon bu waa falaa yoxee du baamu al juloo sa jataay ba léegi kon foofu mooy ki nga xam ne dafa fàtte benn sujjóot moom sujjóot na ñaari sujjóot la war a sujjóot waaye def na benn bu njëkk bi bi mu defee benn bu njëkk ba nag waroon a def bu ñaareel ba fàtte ko daal di jóg taxaw bi mu jógee jóg taxaw mu fàttali ko ne ndekete man benn sujjóot laa sujjóot ñu ne ko dëppal demal nga sujjóoti dégg nga da ngay dëpp daal di dem def sujjóot boobee daal di jógaat taxaw continuer sa julli waaye nag da nga sujjóot ba'da salaam boo sëlmalee lu tax ngay sujjóot ba'da salaam parce que da ngaa def aller retour mooy da ngaa bàyyi benn sujjóot dem taxaw ba nga ko fàttalikoo ñun la dëppaatal nga xam nga demaat kon aller retour boobu nga defaat ba tey it comme nañ la ko waxee woon ca rukkoo ba voilà moom it ab yokk la da ngay sujjóot ba'da salaam voilà. li muy wax lu simple la waaye dana xaw a jafee jàngale ci koo gisul parce que bu doon koy gis moom da ngay def ay action muy gis bu waa njàngale mi day yomb pour nga dégg ko waaye bu dee koo gisul moom daanaka déglu ay yoon rek mooy tax nga mën ko comprendre ak donte ne danañ sonn ci wax ji lool pour mu leer. waman na see ku fàtte sajida tey ni ñaari sujjóot xarra na rot dégg nga rot mooy dem rek ci suuf saajidan di aji sujjóot wala majlis te bu mu toog wayes juddu dana sujjóot nag fii jami zalika ci mboolem loolu ba'da salaam ci gannaaw sëlmal ki nga xam ne moom dafa bàyyi ñaari sujjóot yépp la fàtte waaw loolu moom xoroma na maanaam moom dafa rukkoo bi mu rukkooyee ba pare rukkoo mooy sëgg nga sëggee ba pare siggi waroon a dem sujjóoti ca suuf mu fàtte ko nag nga xam ne moom jut a dem ca suuf moom ñaari sujjóot yépp la bàyyi dégg nga
bi mu taxawee noonu mu fàttali ko ne man déw ma sujjóoti ñu ne ko demal nga sujjóoti kon xam ne da ngay dem directement mooy walam yajlis bii mu wax doo toog da ngay dem directement nga sujjóot toog sujjóotaat doo ko jóg taxaw waaye nag da ngay sujjóot ba'da salaam boo sëlmalee lu tax ngay sujjóot ba'da salaam parce que yow bi nga rukkooyee waroon a dem sujjóot da ngaa taxaw boobu nga fa def noonu loolu ab yokk la maanaam sax jot nga faa jàng loolu yokk la kon ki sujjóot ki bàyyi benn sujjóot ak ki bàyyi ñaari sujjóot ñooyam bu ko fàttalikoo day dem def ko te bu sëlmalee dana sujjóot ba'da salaam moo tax mu naan fi jëmee zalika ci mboolem loolu mooy ñaari atte yépp ñooyam ba ca rukkoo ba sax da ngay sujjóot ba'da salaam voilà dana xaw a gën a compliqué nag ci leçon bii ñëw mooy bu dee dafa fàtte sujjóot bi laataa mu koy fàttaliku fekk na rakkaab ba ca topp fasu na ba pare wala mu fàtte rukkoo bi laataa mu koy fàttaliku fekk na rakkaab ba ca topp moom dugg na ba pare bu boobaa dana xaw a compliqué waaye dana la ko jàngal ci leçon bii ñëw moom lay indi noonu léegi kon dañuy taxaw foofu mooy ba'da salaam yi ci gannaaw sëlmal bi bu ko defee kon suñu leçon bii ñëw danañ ci jàngale bind yooyu voilà kon yaakaar naa leer na lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dëng li ko doon jéem a leer la ñu koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu